faatu sama yaay de mooy li ma gën a marqué sama dund. li tuuti la yàqal ko vie sur plein de choses. projet mais le décès de Thione Ballago Seck sama yaay. émission sama jaar-jaar fii si Buzz Actu 221 danga bëgg a am ay leeral wooteel gaaw si numéro service commercial. sëñ Mohamed Cissé tam di lay nuyu di la ziar di kontaan ci dalal bi ñu dalal ci chaîne bi képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ak foo mu nekk ci àdduna bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. di ñaan yàlla liñ fi nar a waxtaane yàlla defal ñu sutura ba luñ ci wax rek mu tegu ci yéen te jub xocc bañ a am benn njuumte boo xamante ni nit dina si dégg lu ko tax déggee macha allah macha allah sëñ Pape ginnaaw bu nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi kon mbokk yi yéen a ko gisandoo muy nuyoo bu am solo loolu waaye ñu invité ko si émission bi nga xamante ni moom moo di sama jaar-jaar Serigne Pape nag ñu gis ko muy yëngatu si wàllu internet lu jëm si wàllu YouTube beeg yu ni mel sëñ Pape balaa ñuy yegg si yenn questions yi tey bu ñu bëggoon a xam Pape Mor Lo dëgg-dëgg ban année la judd ak fan la juddoo si diwaanu Sénégal. sëñ Mohamed maa ngi gane àdduna Pikine Pikine watu cité sëñ Mansour bu dee précisément sax mun naa di Dominique ni Pikine moom bëri na ñu bëri boo nee Dominique nit ñi xam nañ Dominique genn wàllu habitant Pikine yi si bu njëkk may parce que yëpp Dominique lañ gane àdduna foofu la ñu dëkkoon maa ngi gane àdduna 30 mars 1976 précisément voilà ca Pikine waaw Pikine wala daal kon sëñ Pape di naan Grand Pikine la ñu wax ba Pikine mais Grand Pikine macha allah sëñ Pape muy li am solo lool waaye tey ñu gis ne sëñ Pape Mor Lo musulman la jullit la te jullit ñi baaxoo nañ di jàng seen diine ñenn ñi di ko jàngee si arab am ñoo xam ne dañuy dem jàngi daara génn kër gi dem beneen dëkk di jàngi daara am ñoo xam ne itam dinañ jàng français dafa bokk si jamono ji tey bu ñu bëggoon a xam sëñ Pape jàng na français wala jàng na li nga xamante moom moo di alquran wala déet lan nga ñuy doon. waaw ñun nag école lañ ñu dugaloon. waaw français lañ jàng. jàng nañ arabe tuuti parce que xam nga école. am na programme secondaire ba demee secondaire da ngay def tuuti programme arabe moo tax jàng nañ foofu arabe tuuti. mais jànguñ ci lu sore ba nga ba ñu mën a wax arabisant wala di làkk arabe non non. mais jàng nañ boo mën koo lire rek voilà. alquran bi tamit biñ nekkee école. sama papa ay jamono daañu doon jàngal ci kër gi waaw jàngal yi nga xam ne mooy base rek saar yu gàtt yëpp nga koy jàng voilà après tam am na benn jàkk bu nekkoon ci koñ bi tam benn paaw tukulóor fanaan jàngal alxuraan ay fàttaliku Pikine foofu dem nañ fa dem bu école tëjee ñu fay dem di jàng alxuraan côté loolu mooy côté bi nga xam ne si côté mais li si des nag yëpp jàng si tubaab lañ ko def voilà mais alxuraan yi moom noonu lañ ko doon jànge vacance voilà pour mën ci am ay base mën ci am loo jaamu yàlla daal ay vacance voilà waaw macha allah daal ay vacance da si am solo loolu ndax daanaka ñu bëri dinañ góorgóorlu ba xam seen wàllu diine fu ñu toog jàpp ne jàng ne beneen armée luñ lu ëpp importance mooy da nga xam ne nga jaamoo sa borom te am na si solo kon sëñ Pape bu ñu déggee sa kàddu mooy jàng na français maanaam dem na jàngi école waaye itam def na daal ay vacance ba xam wàllu diineem ba yàlla dimbale ko si macha allah mu mel ne itam léeg-léeg dina fekk si biir réew mi ñoo xamante ni dañuy bëgg wut teral seen waajur teral seen am di jàmm am loo xamante ni ñu ngi koy rêvé bëgg ko ba am ñoo xam dina leen jaral génn dem bitim réew am ñoo xam si biir réew mi doon ñu toog di liggéey tey bi ñu bëggoon a xam sëñ Pape si jamono ndax mës na génn réew mi dem tukki ak tamit tukki yi daan dem pour dem def visite kan ñu ko ñeen ñi defee wala daan dem di importer ay bagages waaye dem pour liggéey fa di am li nga xamante ni moom moo di am pour teral ko ay mbokk jullit waaw bien sûr waaw tukki nañ waaw dem nañ Espagne ci biir nag sa question mu njëkk bi ci côté diine bi nag maam nekkul nag loolu ñu si jàng nag fa la ñu yem après nag biñu ne nekk mag bëri na yoo xam ni ñoo ko gëstul suñu bopp jàngal ko suñu bopp parce que da ngay am soxla lu gën a xóot tuuti wala lu gën a sori loolu tam am na yoo xam ne jàng nañ ko mais jàngee wuñ ko woon ci école yi ñu doon jàng bi nekkee daal léegi jëm ci wàllum tukki bien sûr 2007 waaw bàyyeekoo naa fi dem Espagne voilà waaw 2007 fekk avant loolu maa ngi doon liggéey fii voilà dama jékki-jékki ma arrêté sama jàng ba arrêté sama jàng ma doon liggéey di business sama bopp après mujj gi sama benn frère boo xam dafa yor entreprise frère bu tudd Jamil Lo yor entreprise bu tudd sixième mu jëloon ma fu mu fay liggéey foofu def naa fa mat 5 ans après nag ginnaaw gi laa dem Espagne dem naa fa ay 9 ans waaw bien sûr moo tax mën nañ ni moodu nañ daal comme ni ko ñu bari defe Sénégal voilà waaw suñu Pape jaar na si moodu mais est-ce que tamit nekkoon bitim réew surtout ñu bëri da ngay dégg ñu ne tukki neexul parce que des fois da ngay dem ba foofu di donte yaa ngi liggéey mais
sori bi ngay sori say mbokk ak tamit dem foofu di jànkuwante yenn coono yi des fois yenn problème yi sew ñëw est-ce que mosu leen arrivé maanaam si tukki bi nga tukki ndax mbir ma yomboon na foofu liggéey bi ak loolu ñu si mën a nettali. waaw xam nga tukki moom boo ko bëggee def gis nga ñaari xam nga des fois sax da ngay yedd ñu yedd man mi dama koy def damay yedd ñu dugg ci gaal yi des fois waaye nit ki bëgg a tukki moom amatul dara luy nekk ci kanam lu muy gis lu dul tukki kese loolu lay gis léegi nag boo demee bu xam nga comme doomu yàlla moo bindee noonu doomu aadama toujours day am ay mébét mais mébét bu mu munti nekk ci kanamam rek su ko xasee réaliser loolu lem na ko dugal ci poosam yeneen yu bees mooy nekk ci kanamam waaw moo tax nit ki bëgg a tukki dong mooy objectif am bis bu tukkee nag léegi tukki nekkatul objectif am parce que def na ko day am na yeneen objectif yu bees mooy léegi après ngay lijjanti foofu na ngay def ba am séjour wala nan ngay def ba am fa xaalis et cetera voilà yooyu mooy nekk sa problème wala ngay dem mun nga dem sax ba dëkk bi soof la ngay bëgg xool nan ngay defee ba ñibbi Sénégal toog fi pour mën fee liggéey te loolu ñu bëri ñu tukki dal leen di dal tukki nga bëggoon léegi tukki nga léegi ñibbisi nan ngay ñibbisee pour toog ngay bëgg doomu aadama noonu lay fonctionner waaw mais tukki yombut waaw ba ñuy tukki yombul dépense nañ xaalis bëri avant ñuy tukki arnaqué nañu xaalis bëri comme ni nga ko xamee rek tukki bi dafa bëri ñu si lijjanti di si arnaqué boo ko bëggee moom dañ lay arnaqué sax des fois nga dugg si loo xam sax lii du wóor mais da ngay naan naatante sens ñu arnaqué la après nga lijjanti keneen moom tiyaane nañ ñu si xaalis bëri mais ba yàlla def ñu tukki en 2007 comme ni ma ko waxee biñ demee tamit yombul parce que mais nag yàlla defal nañu sutura biñ demee dañ faa fekk ñoo xam ne dañu leen a xamoon fii Sénégal ñu jiitu woon ñu loolu xaw oyofal mbir mais am nañu fa dem ñoo xam ne amuñu fa benn mbokk amuñu fa kenn dañuy sonn am léegi sax ñoom day fanaan ci mbedd yi parce que am fu mu nekk mais ñun daal defal nañu sutura comme dafa ñu fa xamoon te bëri nañ tam ay famille yoo xam ne ñu ngi foofu tamit moo tax ni mu waroon a métteewu voilà mais nag il faut mu metti moom parce que boo ñëwee ci dëkk bu bees déggoo làkk bi réalité dëkk bi xamoo ko nga war a adapté wu déggoo langue bi nga war ko comprendre ba pare ñu tombé ñu egg fa jamonoy hiver seddaay la woon xaw na compliqué tuuti quoi weer bu njëkk bi moom su ma yoroon lu ma la tourné damay retourné dama weer ba du mat weer bu njëkk bi waaw parce que neexuloon quoi vraiment day metti mais après boo demee ba commencé nañ miin dëkk bi affaire yu commencé voilà waaw parce que waaw day metti commencement bi quoi dëgg la parce que dafa bëri sax ñoo xamante ni dañuy dem ba foofu am problème këyit parce que am na ñoo xam da ngay fay ñu fa am 10 ans 20 ans yoo xamante ni ñu fay téye mooy am problème këyit pour ñëw loolu est-ce que mosu laa arrivé xam naa ci am bagaay voilà non man amoon naa këyit bi ma amee këyit dama ko préparé wul sax mais kon ma wanaale la ko ci émission amoon naa këyit ñibbisi naa dem naa ñëw naa 3 fois avant may toog quoi voilà mais dama fa gisatul sama bopp daal dama dem ba yàgg ma xam nga tam ni àdduna nit doo def comme xar quoi di dund nii rek di dem daal léeg-léeg da ngay def ay pause ngay def ay taxaw seetlu ci li nga passé ci li nga toll ak ci li nga am projet ci kanam nga def ay analyse xool ban yoon nga war a jël voilà nga defee analyse rek gis naa ni lii du loo xam ne man noonu laa bëgg a continuer dund parce que ni ma bëgg a dundee noonu kenn mënu koo dundee Europe maanaam ba ma fa nekk tamit dama xaw a mel ni ku nekk ci kaso parce que dafa am yu bari fa am yoo xam ne man sañu ma kaa def doon te am nañu bari ñu tukam buñu xasee dem dëkk tubaab bi moom li waajo doon wax yaay neew fi bàyyi neew fi lu ma neex def voilà mais ñëpp mënuñu loolu voilà moo tax da ngay mel ni des fois ku nekk prison fekkee yow liggéey wàcc toog sa kër jaay wàcc toog sa kër loolu da ngay mel ni bu yàggee da ngay routine bi ngay def noonu bu yàggee da ngay dem ba da lay soof quoi voilà da ngay tëju voilà bi ñu demee nag ba benn niveau ñu bëgg nag jël décision ñibbisi waaw bi ñu jël décision dama njëkk sa ñëw 2014 bi ma ñëwee ma ne mu ñëwee damay toog mais ma ñëw defi 6 mois gis ni xaw a compliqué ma ne garaawal ma demaat comprendre ma demaatee ba diggante bi ñëwaat naa fi ñaar yoon demaat ba 2016 mu def 2 ans après ci laa décidé na su ma demaatee du ma ñëwaat léegi ma ne pour su ma demee du ma ñëwaat li may def mooy sama këyit bu jeexee du ma ko renouveler waaw léegi sama këyit jeex ma bañ koo dugal defaat ay 6 mois dugaluma ko préparé ñibbisi mu leer ba léegi su ma ñibbisee toog par la force comprendre nga loolu dana la motiver xam nga loo fi def quoi voilà mais comme ni nga demoon tukki après bëggoon nga ko dem ba mu yàgg ñëw bëgg a ñibbisi bañ a renouveler say papier pour rek mën a ñëw toog Sénégal dafa am loo xamante ni yow gëmoon nga ne somme bu fi nekk la nga mën ko déparé wala dafa am loo waroon rêvé non man bu may ñibbisi fii boobu presque à part sama passe li ma yor est-ce que su ma day 500 000 peut-être si la yëpp mais maanaam xëy na man na xam nag damaa xaw a dof de xam nga ay xalaat dof laa maanaam nee na ku bëgg da nga dof waaw non maanaam su ma nee damaa dof mooy
mais dafa am yoo xam nit ñi duñ ko ñemee def te man dama koy ñemee def. da nga ñeme risque. waaw damaa ñemee risque moom. te man du may dugg ci affaire yoo xam ne man sax après dama naan lii waruma doon jël risque. parce que dafa am benn affaire boo xam dafa am mooy maanaam xam nga boo ko waxee sax mën na def nit ñi ay ree. mais man damaa gëm yàlla la. yàlla dama kaa gëm. absolument voilà te boo gëmee yàlla. maanaam da ngay calculer affaire bi lu mu compliqué di nga ci génn. dinaa si génn. comprendre nga est-ce que. maanaam borox ndool bi may génn xaw ma fan la. waaw parce que boo mais situation bi moom lu mu mënti critique dinaa si génn man noonu lay fonctionner quoi. lu ma dugg jàpp naa yàlla dina si génn. macha allah waaw moo tax man lu may dugg du ma si ab ragal li may xalaat leen rek la. mooy li may def ndax lu baax la wala lu bon. waaw côté boobu daal laay amee tiit. waaw li may def ndax dafa légal yoon da koo tere wala terewu ko. parce que nit ku ne tam da ngay am bañ gàcce li ñuy wax am na yoo xam ne doo bëgg say nawle. nga ci dugg say nawle di la si gis. ay yoo xam ne doo ci bëgg a dugg yàlla di la xool nga koy xool. mu lay jéppi daal. moo tax man côté boobu laa gën a réfléchir su may dugg si dara mais quant à ay su réussiree. xayrun li may def su réussirul am naa ci expérience. ma jàngee ci loo xam ni wala nga ma defee ko na neen man philosophie boobu laa gën di demee quoi. macha allah moo tax lu ne mën naa ci dugg. mu mel ni daal foofu bu ñu sukkandikoo say kàddu am na tuuti loo xam ne da nga yor si jikko béykat parce que béykat bi nga xamante ne ñi mën a jël 500 000 gas ko suul di xaar taw. xam nga loolu boo ko xoolee yaakaar lay dundee quoi. kooku yàlla gëm yàlla ak yaakaar moo ko bàyyi foofu mais amul lu ko wóor ne 500 000 yi mu gas suuf si dina ko def. waaw dara wax ko lay taw. waaw loolu macha allah dafa am solo lool si doomu aadama bi lépp luy dugg bul xool risque bi ngay jël. risque bi ngay jël mais na nga xool li nga xamante ni moom mooy résultat bi ak tamit ginnaaw bu la ko dina maye ak sa yoon. muy loo xamante ni am solo loolu waaye sëñ Pape ba mu jugee tukki ñëw na. waaye tamit war na liggéey parce que du toog. ba mu ñëwee dafa ñëw rek comme gis nañ ne tey yaa ngi yëngatu si internet dina fi yegg si biir émission bi. mais sëñ Pape dafa ñëw commencé dem di exemple dem di jaayantu wala dem di liggéey ci entreprise yi pour am benn forme bu demee wala dafa ñëw rek tëgg ne damay liggéey internet. non bi may jëm si am naa projet agriculture boobu loolu moo nekkoon sama projet quoi. donte affaire internet doon naa ko liggéey Espagne mais defuma koon sama activité principale dama doon jaay. di boole di liggéeyaat ci internet maa ngi gagné ci internet mais maa ngi doon jaayaat di gagné si bay jaay li may doon jaay mooy sama principale activité. internet bonne secours laa ko defoon. deuxième job comprendre nga voilà. léegi bi may ñibbisi nag dafa am projet agricole bu ma amoon bu baax. mu ñibbisee nag léegi si laa nekkoon ma am ak sama benn frère laa ko seqaloon sax voilà. bi may ñibbisee nag léegi ma nekk si loolu Mboro moo tax Mboro waa mbay xam naa foofu am na yoo xam naa leen ku mel ni Diop maa ngi koy ziar. moom laa nekkaloon foofu ci tool bi quoi moom laa si loolu mu nekk moom foofu tool léegi bi ma defee foofu léegi nekk fa ci xam naa histoire day gudd pour ñu tënk ko. day gudd waaw bu bëggee topp Mboro bi rek loolu histoire la. parce que def naa fa 1 an. loolu boo ko bëggee nettali du sotti. dëgg la dafa am sama rakk bi dafa am benn xaritam mu amaloon projet mu si doon wax affaire bay kooku wax ma ko man de ñibbi Sénégal laa bëgg a def nii sax. mais loolu intéresse na ma quoi peut-être xëy na dina accélérer procédure mais malheureusement xam nga doomu aadama yi rek léegi dañuy wor ñu dugg ba ci biir nag waa ji wor loolu sax moo tax après projet ba may jafe-jafe. bi waa ji woree nag man ma dessiné comme commencé nañ ko man du ma si arrière damay eggali. dëgg comprendre nga ma continuer ak sama bopp nag. léegi affaire nag bëriwul na ay jafe-jafe parce que doo fa mën a nekk temps plein. des fois su ma fa defee 1 mois damay ñëw fi des fois def une semaine. léegi dama def fa 2 mois wala 3 mois ñëw fii def fi une semaine demaat comprendre nga. léegi nag temps bi nga xamante ne da ngay ñëw fii di dem temps boobu des fois si la ñi ngay jël ñu fay liggéey duñu liggéey tool bi normal. voilà lu si bëri après bi ñu jaayee et cetera niñ ci waroon génn wuñ si. après nag ma décidé bay bi dama koy arrêté parce que ma calculé gis naa ni bay bi dafa am ay moyens yu mu laaj yoo xamante ni moyens yooyu yoruma ko. dëgg la dafa laaj tamit fii nga nekk fi en permanence maanaam nga mën fee nekk nga am programme 6 mois yi. nga mën a nekk ci tool yi te doo ko génn. dëgg la nga xam ne ton pied lay nekk sa bët day tege ci affaire bi chaque jour. mooy tax nga ay liggéey. loolu entre parenthèse képp ko am tool. nga am projet agriculture. su fekkee da nga ko bëgg a dénk ay nit. te doo fa nekk bu ci dugg boo fa nekkul duñ ko liggéey ni mu war a sa xol dina ci tàkk voilà. loolu mooy ma koy lancer wala message bi nga xam ni xëy na projet bay bi ñu seen. bay du lu yomb lu difficile la dafa nuru lu yomb nag. waaw boo koy xool nii. mais lu compliqué la. waaw ku ci dugg na nga koo préparé bu baax na la leer ni mën nga ko gérer sa bopp. soo ko mënul bu ci investir sa xaalis. lépp sax Sénégal la lay joxee conseil bu mel noonu képp ko yor xaalis nga denc ko nga bëgg ko investir si benn business. business bi boo ko mënut a gérer sa bopp bu ci dugal sa xaalis. bu ci dugal sa xaalis képp kuy seetaan vidéo bi. loo mënul gérer bu ci dugal sa xaalis nit ñi loo dugal sa xaalis te gérer loo ko sa bopp. maam dañ ci am déception
à 99,9% da nga am déception. loolu entre parenthèses la quoi voilà. macha allah ñu baaxee ko ñu. muy la am solo loolu kon sëñ Pape daal ginnaaw bi mu jugee école bi gëstu lenn ak si wàllu diinam jàng maanaam daal jàng na wàllu diinam dem fi nga xamante ni moom moo di Espagne dem nekk ba benn instant bëggatul ko ñëw na yëngatu si wàllu agriculture mais dama ne benn instant daal affaire bi kii watul ko mais jugee si loolu jàppal si daal. agriculture bi ma siy jugee muy transition dama dem ba yàgg ma calculer lii lim laaj dëgg mënuguma ko def. léegi kon naa ko def stand by ba pare tool bi moom moo ko loolu tam dafa am limite yu mu indi woon. dëgg la parce que ñiy bay maraîchage ci zone des Niayes bi jafe-jafe bi ñuy gën a am. mooy énergie bi nga xamante ni moom moo leen di puiser ndox mi pour ñu arroser tool bi. ak système irrigation système roose boo xam dañ koy automatiser. loolu dafay poser problème. ndox bi dafay poser problème parce que pour ñu am des fois ay forage yoo xamante ni. dafay egg si nappe bi nga xamante ne du jeex day nekk problème. ay forage 20 mètres 18 mètres 25 mètres ak 10 mètres yooyu la ñuy am daal. yoo xamante ni des fois dafay jeex quoi. te loolu après doo mën a exploiter espace boo xam ne day doy pour nga mën a gañ xaalis bu bëri. dafay poser problème. ba pare moto pompe yi ñuy utiliser bëli bois yeeg yooyu demee noonu. carburant bi muy jël yu si bëri day jël gasoil. dëgg la comprendre nga. su dee da nga yor pompe immergée des fois da ngay ut groupe électrogène. da ngay lakk essence comprendre nga. genn wàll xaalis bi nga xamante ni moom moo leen di sonnal mooy carburant boobu ñuy jënd. carburant waaw loolu tamit te loolu. bi ma demul ba nekk ci biir xaw ma xool bi ma ci duggee réalité yenn problème yi sew yoo xam ni. sooy tëgg projet. doo ko tenir en compte. doo ko préparer mooy li ñuy wax rek business plan sooy def business plan des fois. am na yoo xam ne mënoo koo xam. il faut réalité terrain moo la ko mën jàngal. moo la koy jàngal voilà te loolu dafa mat a bàyyi xel muy ressource bi nga xam ne mooy dundal gàncax muy ndox. pour nga am ko quantité bu doy pour nga bay ay 4 hectares 5 hectares. dafay poser problème ci zone yu bëri nga xamante ni nit ñi dañ fay bay. léegi bi mu ko defee nag ma ne lii naa ko stand by. ba ma am sama toolu bopp boo xam ne man maa ko moom su ma amee sama 3 hectares wala 4 wala 5 hectares. nga xam ne maa ko moom lu ma neex laa fi def dinaa mën a def li ma bëgg def dëkk. mais toolu boo xam ne dañ la ko abal. mënoo fi def li nga bëgg a def yëpp quoi. ma arrêté ko ma ko arrêté ma ñibbisi nag léegi Dakar toog. léegi nag ma ne comme man maa ngi doon yëngatu ci internet. doon ci business. jóge naa ci internet bi ñëw naa maa ngi business ci li nga xamante ni moom mooy jóge naa fële ci jaay bi ak internet bi ba ñëw fii nekk ci tool bi. demul ni ma ko bëggee. léegi li nga xam ne compétence la boo xam ne man am naa ko ba pare du ma demaat di ko jàng fenn léegi xam nga tam léegi-léegi da ngay comme li ma la wax sànq. da ngay dem ba yàgg léegi-léegi da ngay toog def ay jàng da lay dimbali. li nga xam ne mën nga ko yow déjà am nga compétence bi. loolu tam ku nekk mën na ciy jàngale quoi. loo xam ne yow am nga compétence moo xam dooma la bu la yàlla jox. moo xam loo jàng ba am ci expertise nga maîtriser ko. loolu mën nga ko exploiter def ko li nga xamante ni moom mooy business def ko liggéey. léegi ci laa décidé ma ne damay léegi nag liggéey li nga xamante ni gis na moom maîtriser naa ko mën naa toog di ko liggéey te du ma soxla jàppale kenn du ma soxla ndimbalu kenn du ma soxla jël ci kenn mooy liggéey muy lan muy internet. ni mën naa toog yor sama ordinateur di liggéey di ci gagné xaalis. ba léegi compétence boobu nag léegi ci laay concentré wu. ba ci kanam bi ma ko commencé nag ma dem tuuti ma ne pourquoi pas tamit léegi YouTube ma def ci seen YouTube. comme gis naa ne YouTube bi tamit comme loolu xam naa ko maa ngi si doon liggéey ma doon liggéey ci internet la bokk. ma décidé léegi ma ne naa ci def chaîne boo xam tamit damay jàngale. parce que gis naa jeunes Sénégalais yu bëri yoo xam ne peut-être ñu ngi ci internet bi yor nañ ay téléphone smartphone. am nañ connexion internet. mais xëy na seetaan ay vidéo ay affaire la ñuy def ma ne nag naa defaale ay di expliquer waat nit ñi nu ñu mën a def ba mën a gagné xaalis ci YouTube. parce que boobu ñu bëri xamuñu ndax YouTube day fay xaalis dañ koy monétiser. waaw ma ne nag léegi loolu baax na xamal ko nit ñi tamit. parce que yaatu na quoi. waaw man mën naa ci nekk di monétiser yow mën nga ci nekk keneen mën na si nekk kenn du yàqal kenn dara parce que ni may waxee rek xaalis la boo xamante ni xaalis publicité YouTube bi la ay milliards la ku nekk mën nga see gagné sa wàll. lu nit ñi di gën a bëri. publicité yi ñooy ëpp dañuy gën a bëri. YouTube day gën a dox di gën a jëm kanam voilà. kon ñëpp ñoo ci am seen wàll. ci lañ décidé nag ne nañ def loolu vulgariser ko pour nit ñi gën a comprendre YouTube gën a comprendre monétisation. YouTube partie boobu ñu commencé nag di ko jàngale. te loolu après di liggéey à côté su yeneen liggéey ci internet. macha allah comme ba nga ñëwee si internet bi xam ne dañ siy gañ a xaalis mën naa si liggéey am si xaalis waaye teewul ne dama siy jàngal ñeneen ngir ñi mën see liggéey. kon loolu mooy objectif Galsen Tube. tey Galsen Tube mu nekk seen boo xamante ni. vidéo yi am na njëriñ loolu am na solo loolu te xam nañ ni vidéo yi temps moo koy liggéey. waaw temps moo koy liggéey. si temps bi ngay toog di expliquer ak montage bi
ak tamit publier bi ngay publier titre ba ak miniature bi lépp temps moo koy def. bien sûr est-ce que Galsen Tube mu ngi leen delloo loolu. waaw Galsen Tube bi directement xamale directement généré wul xaalis bu tax ñuy wax quoi parce que connexion internet bi ñuy fay par weer rek lañ ciy gagné monétiser nañ ko xam nga. waaw mais liñ ciy gagné fayul sax connexion bi may fay fii ci kër gi. voilà non non. kon mais comme objectif bi du woon pour gagné xaalis. mais pour dimbali ay jeunes la woon pour ñu mën a. xam ne lii mi ngi fi daal mën nañ koo exploiter. parce que ñu si bëri tamit li waajur doon wax rek ne boo toogee ci taatu garab bi ñu suul fa kees goo xam daa def jamaa ba fees. te yow nga toog am ay bor wala ñàkk bay bëgg a dee ba toog di dëngu jaaxle. mais fi nga toog ci taatu garab ñu fa suul keesu jamaa wala keesu or. te xamoo ko yaa xayti xamoo ko. boo gasee 50 centimètres jot ko mais xamoo ko. waaw loolu la. léegi si benn YouTube bi xamuñu ni day fay am na sax donte ñoo xam ne ñu ngi ci woon di ci yor ay chaîne di def ay vidéo mais xamuñu woon ni mën nañ ci gagner xaalis. ñu bëgg na ñëpp am conscience boobu. ñi nga ne utiliser wuñ ko utiliser ko ñi ko doon utiliser xamuñu day fay ñu xam ne day fay ñu mën ci profiter. loolu moo nekkoon objectif bi. léegi nag directement gagné wu ma ci xaalis mais indirectement dama ciy gagner xaalis. waaw comprendre nga parce que nit dina seetaan vidéo yooyu tey. ñëw contacter ma. am problème ne dama bëgg nga defaral ma lii ma ne ko temps nga may fay ma defaral la ko mu fay ma defaral ko. loolu la moo tax ma gagné xaalis boobu kooku fay ma. Galsen Tube. mais bu dee monétisation vidéo yi publicité yi moom gagné wu ma ci lu am solo. mais nag indirectement moom mun naa ni daf may indil xaalis bëri sax indirectement. macha allah voilà. kon xam na ne daal Galsen Tube bi. maanaam si jëmmi Galsen Tube monétisation bi. connexion internet la ma dafay Pape Mor Lo. waaw waaye nekk na loo xam ne da koo defoon pour jàngale comme. méthode sëriñ daara yi ni ñuy def fii dañuy ibbi daara ngir jàngale waaye ibbuñ pour wut xaalis parce que xam ne daara mënu leen jox xaalis kon da ngaa ibbi Galsen Tube pour jàngale mais ibbi pour wut xaalis effectivement mais nekk na loo xamante ni du yomb parce que di def loo xamante ni daanaka lu lay dimbalee mooy nooy amee doole pour def ko rek waaye du dimbale yow sa jëm bopp mooy connexion bi pour nga mën a publier mais temps bi ngay toog parce que tey li ngay liggéey nii si suñu xalaatu bopp lu si nekk rek ak nit bu ko waroon defal la vidéo bi ki lay cadré professionnel moo la war a filmé am nga say cadreur comme ni nga ko amee miniature bi tamit mën naa am ñi nga xam ne ñoo defal miniature ak tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay gérer sa wàllu technique loolu yëpp liggéey boppam la nga boole ko yow suñu paa pour jàngale jeunes sénégalais ngir ñi xam nan lañuy gagné ci internet loolu nekkul lu yomb nga def ko itam bëgg a am li nga xamante ni moom moo di jeunes yi am liggéey comme ni nga ko waxee am nañ temps wu dugg internet am nañ connexion am nañ téléphone smartphone wala am nañ seen ordinateur mais tey suñ pap gis nañ ko mu yor Galsen Tube kese gis nañ seen wax ma sama xalaat TV idée de business mais nañ ñëw si wax ma maanaam idée wax ma fan la jógee ba pare ñu door a ñëw si lan moo nekk di wax ma waaw wax ma bi scène bi malheureusement si nga toog nañ yàgg mënuñu si dugal vidéo ndax ñàkk temps dëgg la parce que vidéo yi comme ni nga ko waxee dafay jël temps parce que dañuy jël suñu téléphone filmer suñu bopp pare monté ko léegi sax sama jarbaat bi Tafa sama jarbaat la macha allah maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak bàyyi moo ma siy jàppale si liggéey bi léegi lu bëri vidéo yi su bëri moo koy monté miniature yi su bëri moo koy def macha allah voilà moo tax léegi sax gën na oyof tuuti gën na oyof mais doon compliqué bu baax parce que da ngay lépp yaa koy def quoi voilà te loolu day jël temps bare wax ma bi li ñu décidé woon mooy jàngale ci maanaam yeneen façon yi nga xamante ni mën nañ koo gagné xaalis ci internet yu bokkul ak YouTube. voilà parce que internet ay junniy façon yi ñu ciy gagné xaalis moo ci nekk. gis nga bu ko état Sénégal xamoon dëgg. am barki de maa ngi dégg ñuy wax si ay taxes numériques yi entreprise yu mag yi fournisseur de services yeeg. entreprise streaming yi ak entreprise de publicité yi si réseaux sociaux yi. de Sénégal dafa bëgg li entreprise yooyu képp koo ci xam da nga am représentant fii di liggéey ak fii ay nit. ngay fay ay taxes daal boo doon commencé daal ñooñu di fay ay taxes. ci utiliser bi ñu leen di utiliser fii Sénégal. dëgg la mais bu fekkoon ni état bi comprendre nañ dëgg enjeu yi nga xam ni internet am na ko. dëgg. ba pare xam nga daf xam ko mbir la mais def ko beneen mbir la tamit ba pare ñu jël ko au sérieux. mën nañoo fexe genn wàllu jeune ci Sénégal di liggéey ci li nga xam ne mooy internet. mën nañ fi créer lu mel ni Silicon Valley. te loolu boo xoolee ci Afrique presque amagu fi dëgg-dëgg. Sénégal mënoon na mën a nekk ëpp pour loolu quoi voilà. maanaam économie numérique. ñu mën a utiliser internet. ak appareil connecté yi li su yëm téléphone ak ordinateur. ak xam-xam bi nga xam ne moom moo jëm ci wàllum loolu. muy di defar ay programme ñuy tuddee ay programmateur ñi nga xam dañuy ay programmeur dañuy programmer ay mën nañ defar ay logiciel mën nañ defar ay algorithme comprendre nga lépp loo xamante ne ay application ay site internet lépp loo xamante ni xam dañuy codé quoi
oui loolu yëpp business la boo xamante ni li muy générer ci ay milliards de dollars kenn xamul lu mu toll. dëgg mais ñun dañ cee xaw a tardé parce que xam nga suñu dëkk yi tamit dafa nekk dëkk yoo xam système francophone bi ñuy doxee dafa tax. lu bëree bëri ci àdduna bi. dañ ciy tardé quoi parce que ñun dañuy fonctionner la. boo bëggee sa réew fi mu nekk nii gaaw ci accéléré ci wàllum économie. ak ci wàllum numérique. il faut nit ñi ñu dégg anglais. parce que yëf yi ci anglais lañ koy xalaat di ko tëgg ci anglais di ko yàq ci anglais di ko soog a dem traduire nag ci yeneen làkk. moo tax su fekkoon tey Sénégal dafa nekk pays anglophone. kon fi mu toll nii dépassé na ko bu yàgg mais francophone bi frein la ci Sénégal. waaw moo tax ci côté économie numérique bi di mu waroon a développé wu ko. mais daal nguur gi bu ñu amoon conscience xam maanaam man li ma xam ni internet loolu la mën a jëriñ xam naa suñ ko xamee woon noonu. bu doon exemple simple mooy tey man su fekkoon tey man maa nekk au pouvoir. comprendre nga. baax na tey su fekkoon man maa nekk au pouvoir. maanaam dinaa fexe ba genn wàllu jeunes yi ci Sénégal ñoom ñëpp dinañ liggéey te maanaam internet ak nouvelle technologie la ñuy utiliser pour ñoom ñëpp mën a liggéey. pour mën a liggéey voilà noonu laa la ko mën a tënkale. parce que tey macha allah comme ñun ñu ngi yëngatu si internet bi naam xam nañ ni ñu ngi ciy monétiser am ñu ci fayeeku salaire yoo xamante ni ñoom mën nañ fay ay nit yoo xamante ni si internet li ñu gagné si internet la ñuy fay ñooñu pour ñu liggéeyal leen gis naa ko kon comme li nga wax mais idée bi nga xamante ni mosoon nañ ko dégg sa benn vidéo parce que ñun ñi jàkkaaroo ak yow di la filmer tey buñ mënee lii ci internet ginnaaw yàlla yow la donte amoon nañ passion bi commencé dugal ay vidéo bi si internet mais topp buñ topp Galsen Tube ak nekk biñ nekk si groupe Galsen Tube bi di si profité waale ñi nga xamante ne dañuy yëngatu si wàllu internet surtout youtubeurs yi te nekk ñu Galsen Tube ñu fexe ñëw fa te di suivre vidéo yi nga xam ne moom nga def parce que loolu dinañu gën a faciliter suñu liggéey mais gis nañ ne benn vidéo nga doon expliqué ne état bi bu ñu jëloon li nga xamante ne moom mooy ay machine ordinateur jënd ko xool benn par exemple benn 100 personnes ñu jox leen ko nekk ordinateur resté leen connexion boo xamante ne dina mat fii ak 1 an wala sans départ loo xamante ni mën a débuté wu te ñoom am neen li nga xamante ne mooy passion bi am nañ tamit xam-xam bi ñu mën a liggéeyee loolu ñu nekk ay youtubeur professionnel yoo xamante ni dinañ si mën a liggéey fii ak 1 an ñi am loo xamante ni ñoom dinañ mën a fay ko ay salaire bay fay ñeneen comme sur internet yi ngay gis télévision yi am nañ ay youtubeur yoo xamante ñoo leen gérer seen YouTube seen cadreur ñeneen ñi fay et cetera te yooyu ay site internet yu mag la ñuy doon ak yu ndaw yëpp yoo xamante ni ñu ngi siy liggéey déggoon nag nga wax ne état waroon na mën a def li nga xamante ni moom moo di benn genre financement boo xam ne dina dimbale youtubeurs yi wala dimbale yenn si jeunesse Sénégal yi ñu mën a liggéey si YouTube loolu dañ ko bëggoon rek wala dafa am foo tolloon rek sa xel demee ko non ba léegi c'est valable parce que internet bi mu ngi fi li fi newoon moo fi ne ba léegi voilà li woon niwul fi ba léegi voilà mais xam naa duñ ko def nag parce que fii xam nga état moom état la li Tunkara di wax rek nee na Tunkara wax ma Tunkara bi nekk États-Unis rek taxul may wax Tunkara bi nekkoon 2 laay wax da doon naa état dafa yéex quoi état dafa yéex waaw ku koy xaar bi nga xaar parce que dafa yéex di nga xaar mais boo xoolee dëgg la quoi réaction état des fois ci yenn yi day xaw a yéex léegi-léegi ñoom réaction yu gaaw ci yeneen yi waaw mais lu jëm ci suqali léegi-léegi ñu am ci réaction yu yéex a yéex wala bu ñu demee ba ci am réaction fañ koy def du baax wala nañ koy defee du baax voilà loolu bu ko defee ay milliards toujours la ñuy perte ci loolu investir ko foo xam ne waruñu ko faa investir wala ñu dem fu ñu war a investir ñu investir ko fa noo xam ne waruñu koo investir noonu su ko defee après fu muy mujjee dàqante toppal diw moo sàcc xaalis ba kee moo voilà mais loolu moo waxoon laay waxaat état gouvernement Sénégal sax lay wax gouvernement Sénégal suñu jëndoon par exemple tey 5 du ma sax du ma xam nga mën naa la 1000 or 1000 personnes non 1000 dafay tuuti 500000 laa la wax 500000 mooy juróomi téeméeri nit 500000 du xaalis quoi compter 500000 juróomi non 500000 loolu juróomi téeméer de juróomi téeméeri junni juróomi téeméeri junni nit muy 500000 voilà suñ jëloon 500000 jeunes yoo xamante ni jàng nañ français mën nañ bind mën nañ lire comprendre nga kenn ku si nekk ñu jëndal ko ordinateur bu baax bu am doole Sonatel may ko connexion internet 1 an gratuitement du fay dara comprendre nga 500000 personnes yooyu mun naa leen a jàngal loo xam ne balaa 1 an yi di jeex kenn ku si nekk si ñoom dina mën a gagner 200,000 par weer 200,000 par weer waaw te du ma toog fi ma jógee pour jàngal leen loolu ñoom it xoolal keneen ku nekk si ñoom du génn këram pour jàng loolu kenn ku si nekk këram lay toog yor ordinateur am ak connexion internet am fii laay toog yor sama ordinateur sama connexion internet 500,000 personnes yooyu ma jàng leen nga formé voilà kon maanaam loo xam ne yomb na voilà ba pare comme benn entreprise boo xam ne mën na
samp 500 000 personnes yoo xamante ni ñoom waaw da ciy liggéey ba mën a créer ñeneen di leen liggéey loo internet kër mën kon entreprise boobu moo ngi nelaw biir Sénégal mu ngi nelaw bi ci Sénégal université virtuelle bi ñuy wax ni su fekkoon ni doxal nañ ko ni ñu ko war a doxalee mu nekk dëggantaan université virtuelle benn étudiant waratu la xëy di dugg oto dem di jàngi bu ñu ko defoon ni ñu ko war a def benn étudiant ci Sénégal waratul xëy di dugg oto di jàngi benn étudiant warul dëkk par exemple tey Tamba di jàng si université Cheikh Anta Diop benn étudiant warul dëkk Diourbel dem di jànge ji par exemple université Gaston Berger bu Saint-Louis étudiant bu nekk village bu gën a reculé ci Sénégal nga dëkk ci am néegu ñax mais am nga da nga war nga war dem université mën nga toog ci sa néegu ñax boobu am sa ordinateur sa connexion internet di jàng soxlu ngay bouger foofu ba pare ngay dimbali waale say parents ci bay bi ñuy bay di jàngaale jamono moo toll foofu mais exploité wuñ ko jamono moo toll ci jàng soxlatul déplacé voilà comprendre nga parce que 99% li ñuy jàng théorique la xam-xam théorique booy jàng la après dina laaj tuuti pratique bu laajee pratique nit ki peut-être mu soxla déplacé mais li ci bëri lu ñuy jàng xam-xam bi dañu koy jàngal nga xam ko après nga dem expérimenté ko xam-xam boobu nga xam nag théorique bu ñuy jàngale la soxlawul nit ñi di dugg ay oto di fajaru comprendre di dem ci ay amphi yoo xam ne ñii duñ am place di toog ci bitti ñii di teg ay briques di ci toog comprendre di yor ay këyit di yor ay briques di bind bay bëgg a dee soxlatu ko ba yor sa ordinateur kay mën ngaa kacc kay foo nekk ci àdduna bi boo amee connexion mën ngaa jàng macha allah vraiment li ñuy wax naan di kacc baax na waaye xam ni ngay kacc comme ni nga doon waxee dafay am solo dëgg la mais kon wax ma li fay nelaw ak seen bi nga xam ne moom mooy Galsen Top li fay nelaw si xam-xam ak rêve bi nga xamante ni wala bëgg-bëgg bi nga xamante ni Sëñ Pape yéene na ko Sénégal yéene ko jeunesse Sénégal yéene ko li nga xamante ni moom moo di jeunesse bi pour ñu mën a am si luñ jàpp loo xamante ni day nekk lu dëgër ñu mën a faj seen i soxla dimbali seen i parents comme ni ko ñenn ñu bëri boo leen laajee dama bëgg a dimbali samay waajur dama bëgg a def nanga ma ku si nekk am na looy rêvé mais nekk de li nga xamante ni moom mooy solution bi moo ngi fi kon état bi war nañ si defaat war nañ si dox ay jéego ndax da si am solo loolu boo jiitee loo xamante ni day doxal sa économie réew waroo si yéexantu te sa biir réew ngay toog di ko def doo ko jigaani loolu da si am solo mais Sëñ Pape ñëw nga si Galsen Top ñëw nga si li nga xamante ni moom moo di ba nga nekkee bitim réew ba nga ñëwee si wàllu mbay mi waaye itam ñëw nga si li nga xamante moo di fenn wax ma kon wax ma dafa ñëw pour wax waa Sénégal naka la ñuy def ba gañe ci internet te lu bokk ak YouTube kon internet waxuma la YouTube mais internet di méthode yu bëri te gars yi mën a gañee xaalis mais gis nañ tamit idée de business moom tamit idée de business waaw boobu ba léegi rek xam nga maanaam lu bari la ñuy bëgg mais xam nga boo mënta nekkandoo fépp en même temps ba pare bëgg a defandoo lu bari da ngay sonn day métti voilà li ñu doon arrangé mooy ñu mënoon a multiplier suñu bopp 10 moo mën a maam su ma mënoon multiplier sama bopp 10 personnes kenn ku si ne am autonomie di def kii di def lee loolu moo ma doon arrangé moo lu si bëri des fois dama koy lancé mais après pour am temps sax pour def suivre ko ni mu waree day nekk problème idée de business bi loolu la parce que dañoo calculer ay opportunité yu bëri day am si dëkk bi des fois léegi-léeg xel daal yàlla rek moo ko xam da ngeen nit des fois day nekk fenn opportunité bi yomb am fa bu mën a def liggéey mën cee suturoo mais du ko xam dëgg la du ko sax xalaat damay dem temps si ginnaaw Louga bi ñëwee ba toll ay côté Kébémer je crois zone boobu la bu so foofu côté boobu xaw ma ndax dama xaw wóorul ndax exact Kébémer la mais côté boobu la si tali bi dañoo gis ñu romb benn poto solaire yi quoi mooy poto am table solaire dëgg la poto bi dafa tëdd dafa daan tëdd quoi mais ma xoolee dammul deful dara mais xam nga dañuy kuule béton ci suuf tuuti def ko ci te taxawal ko béton boobu moo denc ci suuf si ma wóor ma camion moo doon arrière wéeru ko arrière mu wala dara demee noonu quoi mu daanu mais nit ñi waa foofu yëpp tali maa ngi xool nit ñi ngi koy romb dem boo xoolee xam ne kii bi mu daanu xaw na yàgg kenn amu ci sol il suffisait tout simplement benn 5 personnes ñu ñëw gas bi mu nekkoon ba mu xaw a xóot ñu jubbanti ko mu taxaw ñu suulaat ko poto bi nekk fa mu nekkoon continuer marche normal mais ñi ngi xaar état mu ñëw jubbanti ko état daaneel ko mais ñi nga xaar état mu ñëw jubbanti poto bi te poto bi kan lay leeral waa foofu noonu lay leeral ci kaw tali bi mais dañ ko tey jubbanti dong la soxlawul beeg soxlawul daaj gas kàmb gi jubbantiwaat ko mu dugg ci kàmb gi taxaw ñu suul ko loolu la soxla mais ñu toog di xaar état
léeg-léeg nit ñi dafay pour wax la nit ñi dafay am des fois lenn lu jege lu ñu war a def lu nekk nii. mais duñ ko def. dëgg la te liy tax duñ ko def doo ko comprendre. voilà lu si bëri nag des fois tamit day nekk ñàkk xam. moo tax nag ñu xalaatoon seen boobu idée de business bu ñu amee ay xalaat yoo xam ni jàpp nañ lii war na mën nekk business dañu mën a am ci xaalis. te ñun mënuñu ko def parce que ñu ngi si leen des te mënuñu defal lépp. ñu partager loolu dina am kenn ku ko seetaan peut-être am daal di ko dem jëmmal quoi. kooku au moins mu nekk avantage voilà. léegi nag si lañ calculer comme Alibaba bi commerce bi. ñu bëri déjà mën nañ jaay moom xam nga Sénégal naturellement ci bëri moom mën nañ jaay. waaw voilà léegi ñu wan leen yoonu nan ngay mën a importer Chine ay bagages yoo xam ne du seer. Chine waaw importer Chine ay bagages yoo du seer. te du soxla nga yor yenn budget yu bëri yi mun nga yor benn 150 000 rek wala 100 000 francs nga démarrer. su bagage ñëwee dam nga koy jaay ñu ci jàngale tamit nan ngay jaay ci internet. nan ngay utiliser Facebook nga xam ni ñaar mun nga utiliser Alibaba pour commander. waaw utiliser Facebook pour def sa promotion produit. di jaay. comprendre nga mën nga sax toog sa kër di jaay li gars yi di wax toog muy dox am na bien sûr. am na ñàkk a def dara muy dox moo amul. mais toog muy dox moom moo bari sax nag. moo bari président sax da koy def day toog biir palais affaire yi di dox. premier ministre day toog biir primature affaire yi di dox. dëgg la chauffeur taxi bi daa toog muy dox. tailleur bi daa toog muy dox. dëgg la toog muy dox moo am sax bien sûr. toog muy dox am na dañ ciy polémique yi day fekk na léeg-léeg mooy dañoo war a xool sens yi toog muy dox. maanaam laa am. ñàkk a def dara muy dox moo amul. voilà gars yi di la woo sax naan la gañe nga nangam ci Orange Money di la triandé. gis nga xam nga bougé wuñ seen kër. mais am na lu ñuy def pour mu dox mooy dañuy triandé. sàcc yi dañuy baax gën ñuy tëb ay miir. il faut nga def dara pour dara ñëw. ak loo mën ci def lu baax loolu beneen affaire la. mais nga doo def dara par di am lu ne. ñi dañuy arnaqué ñii triand ñii sàcc ñii di liggéey. ñii di ñàkk ñii di tedd ñii di def yu jubati ñii di business. waaw léegi nag ñu si bëri si ñooñu dañoo toog muy dox. léegi nag ñàkk a def dara muy dox moom man laa gis ni amut. mais toog muy dox moo am na. macha allah suñu Pape li nga wax foofu am na solo lool. waaye tey jiit nañ itam si biir YouTube bi. amal nga si beneen seen bi yox Sama Xalaat TV. idée bi lan la waaw Sama Xalaat TV. waaw boobu professeur Ousmane Ndiaye ma koy nuyu bu baax di ko ziar. moom lañ ci defal émission. mu yëngutu ci wàllum médecine traditionnelle maanaam fajum cosaan. boo xamante ni dafay sukkandiku ci ay gàncax. comme bu njëkk ba xam suñu mag ñi. wala boog suñu maamaati maam yëpp. boobu médecine tubaab yi ñëwu fi woon. dëgg la tey ñi ngi doon feebar ñi ngi doon faju mais lu ñu doon fajoo mooy dañ doon utiliser ay plantes. garab yi nga xam day sax ci réew mi lañ doon utiliser di fajoo. xam-xam boobu nag ñu gis ne dafa commencé disparaître parce que dafa bëri ñu ci nekk ñoo xam ne peut-être xaalis lañ ci wut. te moom ñu xam ni moom mi ngi ci mais du xaalis la ci wut. te am na ci xam-xam bu bëree bëri ñu bëri moo leen ko jàngal. léegi nag ñu décidé waxtaan ceeg moom léegi après jël chaîne boobu. di ko ci defar ay émission mu ci expliquer plante yi. dañuy ñëw ci feebar yi mu expliquer benn feebar wax feebar mooy lan exactement comme moom jàng na ko ci tubaab. te xam na ko ci wàllum médecine traditionnelle. su ko defee mu wax feebar bi lan la wax lan mooy tax feebar di dal nit ñi nan lay feeñee ci ñi leeral naa feebar ba mu leer ba mu ko dégg feebar di nga ko xam. yow sax boo ko amee di nga mën a seetlu sa bopp ndax am nga ko amoo. su ko defee après nag su amee ay solution yoo xam ne am na ci suñu maam yi bàyyi ci gàncax. te moom mu xam ko mu ñëw wax solution yooyu ba pare wax yan gàncax la. ba pare gën a ko wax gàncax itam nan lañ koy jëfandikoo. nga xam ne yow ñu bëree bëri seetaan nañ vidéo yooyu faj seen bopp te sax demuñu si moom. objectif bi loolu woon dimbali jaamu yàlla yi ba léegi voilà. loolu tam ñu ko ciy remercier parce que disponibilité parce que borom xam-xam yu bëri. soo leen bëggee def loolu mën nañoo bañ. parce que ñu si bëri dañuy wax rek maanaam feebar bi da ngeen di ñëw seet si ma joxe seen numéro ma faj leen non non moom na day waxee liy faj kenn ku ne nga mën ko dem defal sa bopp. voilà nga xam ne yow da lay neex nga dem ci moom neexu la doo dem ci moom. parce que wax na la solution bi yëpp nëbbu la. voilà te loolu c'est très rare nga gis nit koo xam ne da koy def partager noonu xam-xamam quoi loolu bëriwul. waaw chaîne boobu nag loolu lañ fay def muy Sama Xalaat TV. Sama Xalaat TV voilà loolu mooy programme bi nga xam ne ñu ko fay def. programme bi ñu fay def te muy yoo xamante ni am solo loolu la sëñ Pape pare na pour indil ñi koom-koom te ku wax dund wax feebar ak faju mu indil koo xam ne dañuy wax nan ngay wattandikoo feebar bu yàlla dogalee mu daal nan ngay def ba mu faju kon sëñ Pape pare na pour gunge Sénégal pare na pour gunge askanu Sénégal ngir ñu dem mais est-ce que tamit warul sëñ Pape am ñu ko gunge wala mu ngi koy xaar wala xaaru waaw loolu du ma ko xaar trop parce que boo koy xaar da lay tardé rawatina nga damay xaar gouvernement bu état ñooñu moom dañ lay tardé quoi day tardé ay jamono xam nga tam loo gis nag seede da cee baax pour wane ni léeg-léeg gouvernement yi état yi boo amee ay projet nga bañ a sukkandiku ci ñoom comme projet boo xam ne amoon naa ko ma ne non du
du ma basé wu rek ci li ma jàpp ni noonu la parce que loolu laay ëpp lu may gis mais naa def ba am preuve. dëgg la ma bind ci affaire énergie defoon naa sa benn vidéo partagé ko ci Galsen Tube je crois. bind directeur général Sénélec. comprendre nga. waaw aw ma fa réponse bu favorable. waaw ma dem ANER aw ma fa réponse bu favorable. demoon naa tam yaakaar naa fële nu mu tuddati ministère de l' énergie. aw ma fa réponse tontuñ ma sax nag fa. présidence bi naa leen leer tontuñ ma. yëpp maanaam li gën a élémentaire loo xam ne citoyen war na ko mën a am ci service état yi. muy citoyen bu soxla dara bind lettre service état boo xam daa war a lijjanti loolu. te loolu mooy li gën a ndaw. mooy nga am accusé réception. mais nga am réponse seen équipe yi. jël seen temps saytu nañ sa dossier dinañ ko kii nangam nga am retour suñ demee ba décider pour def ko ñu wax la suñ ko décider wul tam ñu la duñ ko mën a def ndax nangam ak nangam motivé ko. jël lettre bi yónnee la nga xam ne yow kat demandé nga leen koy mais xam nga mënuñu koo def ndax lii moo tax mënuñu koo def mais dañ la dul tontu. Sénégal da ngay bind lettre ci ab ministre wala directeur ci ab service. doo am retour duñ la tontu lettre day mel ni kenn jot te nag bi ma ci gën a naqari mooy président sama ministère yi sax peut-être des fois mun nga xaw a tolérer mais jàpp naa présidence de la république. kenn waru fa yónnee courrier te kenn tontuwul dañoo war a jël benn service boo xam ne tontu courrier dañuy liggéey. dëgg la voilà ñu am compétence xam administration nu muy doxee. ku fa benn courrier ñu tontu la. yónnee loolu lettre nga jot ko sa kër. dëgg la loolu la ñu war def te loolu gis naa ne defuñu ko. moo tax peut-être am na ñoo xam ne xëy na. seen ay projet dinañ ko fa jaarale mu sotti parce que comme dëkk bi li nga xam rokk mi rokkaan yi dafay bari. bras long tam dafay am liñ naan loxo bu gudd. nga am ay link ci affaire yi quoi. affaire yi ba boo amee benn projet bi yow doo jaar circuit normal mais hors circuit ngay jaar pour mu régler. loolu ñun ñëpp xam nañ ko. noonu lay fonctionner. léeg-léeg yu bëri dafa am ci dëkk bi ñun ñëpp xam ko. hypocrisie lay nekk quoi mais kenn du ko wax. par exemple tey da ngay gis ku taxaw ci tali bi tey du ma tudd seen tur mooy ñi taxaw ci tali bi sol ay tenue. parce que xool da nga leen di wax loo am dëgg la de ñu bëgg la ci indil problème te lii neen wax ñoom xam nañ dëgg la ñii sol tenue taxaw ci tali bi ñoom du ñoom lañ dénk suñu sécurité. dëgg la ñoom lañ dénk ñu war a jubbanti nit ñi buñ juumee. ñoom ñu war a maîtriser loi Sénégal texte yi ak règlement yi. ku juum ñu jubbanti la. soo dëgëree bopp ñu leen teg la ci yoon. mais ñan ñooy njëkk a jalgati règlement yooyu nga xam ñoom ñoo ko war a sàmm ñoom ñoo koy jalgati. dañ lay dañuy jàpp benn chauffeur. ñëw jël ak permis ba dem dox fee taxaw chauffeur bi wàcc dem bokkal leen dara joxat ko permis ñu dugg taal. te Sénégal yëpp ñoo teg seen bët. mais fi ne boo ko waxee hypocrisie moom am ci dëkk bi fi ne boo ko waxee boo ko dee kaas lu bari bari xam nga ñu def di xaar nga asalu fenn ñu gaaw jàpp la. ñu jàpp la bu ko defee muy mel ni waa ñoo doon wax lii dëgg di yow jubul te fekk li nga leen doon wax dëgg dëgg la képp koo xam ne da ngay corruption bi am ci dëkk bi. képp koo xam fi ne da ciy wax dëgg ci média yi del xool dañuy xaar mu juum benn affaire rek. ñu ne ko coppet def ci kaso bi. di ko wan ni yow da nga doon yedd nit ñi mais yaa ngi ñëpp a yem te même bu fekkee dafa def erreur teewul li mu doon wax dëgg la. gis nga dëkk bi gaa ma la benn affaire muy Diomaye muy Sonko muy Idrissa Seck muy Khalifa Sall muy Karim Wade muy. képp ci ñoom ku fi mënut a jëlee corruption mënoo koo développé. man maa la wax li bindal. ku fi mënul jëlee corruption fi Sénégal ku amul fiitu jëlee fi corruption. commencé ko ci ñi nga xam ñooy taxaw tali boobu ci tali bi. war a lijjanti oto yi. foofu mooy bu gën a basique moom bi ñuy gis. mooy corruption bi ñëpp teg seen bët. mooy bu gën a ndaw waaw bu ñu jàppee borom moto yi ñu jox leen 1000 francs wala téeméer. bu ñu jàppee borom taxi yi. wala kalandoo yi nga joxee 500 wala téeméer. boobu dañ koo nëbbatul ñëpp ko gis. boobu gën a élémentaire yeneen yi nga xam ne mënoo koo gis nag mooy yi am ci biir bureau yi. comprendre nga yi am ci marchandise yi fee ñuy jaar. foofu conteneur yi di wàcc. foofu mafia yi fay am kenn xamul mooy lan. dëgg la yëpp foofu am mafia ak dëkk loolu yëpp nag corruption la. képp koo am nag corruption boobu yow mënoo ko fee dindi mënoo développer Sénégal. parce que corruption bi dafay sax ay ren. dem ba mel ni institution ba mel ni sax lu jaadu la quoi. yow boo amee dara looy lijjël nga war a graisser pour mu sotti. comprendre nga. soo taxee bu jëlee ko fi ñooñ di ko def ñooy nekk sa ay ennemis. muy ñi nga xam ñooy saxal corruption. yow soo ko bëggee xeex ñoom say noonu la ñuy nekk. say noonu la ñuy nekk pare nañ pour éliminer la yow. parce que da ngaa bëgg a éliminer corruption. loolu nag réew moo xam dafa am corruption teguwul ci dëkk. te buñ jógee ñu ne ay jullit lañ ak ay catholique lañ wala boog ay jullit wala ay chrétien lañ. du loolu la ñuy wax. n'est-ce pas dëddul dëkk. en réalité ay naafiq lañ Sénégal. waaw c'est ça la vérité. voilà macha allah ñoo cëpp bokk. lu am solo lool ñoo si ëpp comme ni nga ko waxee mais dafa am benn comme ni ñu jàngalee si Galsen Tube bi rek benn vidéo bu la expliqué yenn pays wala yenn réew yoo xamante ne
seen policiers yi système bi ñuy def bu fekkente ni dañu ñëw di jàpp si nit caméra yooyu ñuy yor nga xamante ni day doon ay preuve pour bu dee policier bi dañoo ñëw wax moo def nii wala waa ji moo def nii est-ce que tamit comme noonu méthode boobu état mënu ko utiliser si benn méthode boo xamante ni policiers yi bu ñu nekkee fi ñuy liggéeyee sax état day mën a surveiller di xool boo xam ne ñu ngi dox seen liggéey déet wala yi non maanaam am image wala son boo xamante ne di jox directement bu ñuy wax ak chauffeur bi buñ demee di jël si nit dafa def problème et cetera et cetera. waaw parce que boo defee Olof Ndiaye dana tungu ne lu teew ñuy nataal weddi gis bokk ci. loolu la ñuy wax dashcam. dashcam waaw dashcam la tudd. américain yi ñoom léegi farataal nañ ko dem dëkk tubaab bari sax léegi dañ koy def voilà. mais boo bëggee jubal ak jubbanti. loolu ngay def. loolu ngay def waaw jubal ak jubbanti. loolu président Diomaye wax. waaw jubal jubbanti. waaw dëkk boo xam ne policiers yi dañoo bëgg a jubal bëgg a jubbanti nit ñi. dañuy takk ay caméra foofu la jamono tool. waaw mais nag gars yi fii yaakaaroon na nga takk caméra parce que dañuy def yëpp bëgguñ koo filmé. dañ takk caméra fii dashcam la tudd. bu intervention waree am rek da nga koy taal obligatoirement. bu ko defee li ngay jëflanteeg doomu aadama yi lépp mu filmé ko. après kenn du taxaw naan non moo ma tooñ ma ko dañuy teg caméra am ñu seetaan. vidéo bi la ñuy teg ñu seetaan jeex na. waa ji su dee moo jalgati moo def lu yoon vidéo bi génne su dee yow policier bi yaa jalgati vidéo bi génne yaa xayti mu leer naa ñu mu jeex. loolu c'est pas compliqué. gis nga bracelet électronique yi ñuy indi nii. dashcam yi moo gënoon farata. dashcam waaw bracelet électronique yi. dashcam yooyu moo gënoon farata police yi bépp policier bu nekk Sénégal. buy def intervention di sol tenue nekk si mbedd mi da nga war a takk caméra fii li ngay jëflanteeg nit ñi mu am vidéo. wala ñu autorisé. xam nga dañoo tere ko boy ngay filmer policier yi bu ñuy defee affaire. soo leen filmer def ko ci internet fi ne bu nañ la jàpp la problème. xam nga loolu. loi bi dafa la daal données personnelles la jàmbur bi def dañ la koy tere. wala ñu autorisé si loi bi. képp ku gis nit kuy jalgati moo xam ku mu munti doon homme de tenue du homme de tenue am nga droit nga filmer ko nga dem dénoncer ko. waaw mooy li ñuy wax lanceur d'alerte yi. ñu def ko texte def ko loi voté ko parce que ba léegi wax la rek. nekkagul si benn suñu texte loi nekkagu ci. léegi ñu voté ko maanaam légiféré ko nga xamante ne tey man su ma gisee benn waay ci tali bi takk der la muy jalgati ma jël sama téléphone filmer ko du ci mun tous parce que mooy jalgati su ma paree ma jël vidéo bi dénoncé ko am fu ma ko yóbbu dénoncé ko. loolu bu ñu ko commencé def. léegi ku bëgg da nga jub da nga jubal da nga jubanti ku bañ da nga jub da nga jubal da nga jubanti parce que preuve ay lap bi mooy am loolu la ñuy wax dashcam te loolu luy xeex corruption la waaye gars yi arrangé bu leen de du leen arrangé bu leen comme macha allah sëñ Pape mu mel ne daanaka liñ soxla woon lu si bëri détail ngañ si muy lu jëm si sa wàllu jaar-jaar ak itam lu jëm si wàllu liggéey bi ngay liggéey ak bëgg-bëgg bi nga am ngir rek Sénégal dem si kanam donte doxalee ko si méthode bu ko yenn nit ñi di doxalee mooy di si politique gisuñu la si wàllu politique instant mënu maa xam sëñ Pape bokk na si parti bokkul si mënuñu koo xam mais gis nañ ni yaa ngi liggéey réew mi te pourtant bu fekkoon ne da nga bokk par exemple tey ñu ne benn bokk yaakaar nga bokk parce que nga bokk ne et cetera nit ñi ñu bëri dañ naan non li muy def am na solo. waaw mais pour si rek voilà mu ngi noonu bokkoo si wala soit que gisuñu la si benn parti politique mais yaa ngi créé loo xamante ne moo raw politique parce que nit mën na ñëw di politique pour ñu jox réew ne daa bëgg liggéey mu ñëw liggéey bañ a liggéey mais yow laajoo waaye da nga ñëw commencé waaw kon lu jaadu woon te yàlla suñu xalaatu bopp mooy Galsen Tube bi nga xamante ni moom nga nekk di liggéeyal sa réew di jàngale nan la ñuy gañe xaalis ci YouTube bi fii nga mën a jaar xam nga mënoon nga yem si danañ si gañe xaalis mais dañoo gis nga jàngale nañ si gañe xaalis nga ñëwaat ne boo defee problème nii nga mën a def pour dindi ko nañ nga mën a def bu fekkee ni tax fi nga leen jox di jot sa paiement mooy si monétisation bi fii ngay jaar boo amee problème nii ngay def xam nga loolu yëpp koo xamante ni danaa ibil entreprise wax la ko yëpp jox la ko ne la demal te gisante woo leen parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi fay ko si internet bi mosoo leen déggante mosuñu leen gis bien sûr te dugg nañ Galsen Tube jàng fa xam-xam bi dem di ko pratiquer amaana sax dinañ dem ba am doole ji mën a créer ay emplois biir réew mi te loolu day dafa économie réew mi kon loolu dafa joroon wala soit que ñu laaj la ko ba xam yow bokk na si looy rêvé mooy Galsen Tube soit que équipe Galsen Tube bi booloo doon benn doon comme ni ñu koy defee ci groupe Galsen Tube bi Galsen Bibo xam nga loolu méthode bu am solo la bu weer bi deewee ku si nekk am loo def ci kees gi ñu ne lii dañ koy jënd ay matériel jox ko youtubeur yi ñu liggéeyee ko te dañ koy def loo xamante ni nekkul dañ koy def ngir natt waaye dañ koy def ngir jàppalante kon loolu am na ñoo xam ne yor nañ budget bi war nañ mën a jënd comme ordinateur yooyu nga wax defal ko ñi nga jox ko ñi nga xam ne ñooy youtubeur yi ñu mën see liggéey
lan nga si lancé yow en tant que youtubeur professionnel. waaw loolu comme li ñu wax sànq rek li nga ne comme ñu bëri ñu ngi suivre seen de mos bien sûr ñu bëri man ñi ma ciy gis bëriwuñu sax waaw tey fépp lañ nekk ci àdduna bi nekkul nag Sénégal fépp lañ nekk ci Sénégal fépp lañ nekk ci àdduna bi parce que amul mën naa ni 4 continents yi amul continent boo xamante ni am xaw ma fa kenn amul te koo xam ne vidéo yi may def moo tax ñu xamante amul continent yëpp voilà am na ñu ma fa xam pays yëpp am na ñu ma fa xam ñoo xamante tey mën naa la dëkk bu ne mën naa la génneel même bu doon benn nit am na benn nit moom voilà ba Russie te ni ma ko war ba Australie Japon Inde fépp am na yoon dañoo parce que ay sénégalais lañ ci sénégalais ñi ngi fépp dëgg la ñooy suivre après contacté la am ay jafe-jafe contacté la voilà kon moo loolu mooy dëggal li ñu doon wax sànq ne 500 000 personnes mën nga leen former te duñ bouger seen kër yow doo bouger mooy loolu da koy firndeel beneen affaire bi mun naa ni damay politique mën naa ko wax mun naa ni sax nekk naa ci parti politique damay politique man Sénégal laay politique Sénégal ngay béy voilà parti bi ñu naan Sénégal laa bokk voilà waaw parti Sénégal laa bokk voilà Sénégal laay politique mooy sama parti mooy sa parti voilà Sénégal nga votel Sénégal mooy sa parti waaw mu ngay politique jeex na kon leer loolu la léegi nag politique politicienne laa dul def waaw bi ma juddoo ba léegi mosuma def politique politicienne amul benn homme politique boo xamante ni da nga woote nga jaral ma sol sama dàll génn kër gi fii dem taxul dana dégg man gëw ma seen discours yi ñuy def gëw ma tam woo bi ñuy woo nit ñi ci ay meeting di wax gëw ma loolu man jàpp naa loolu sax si liy tardel dëkk bi la bokk comprendre nga gëw ma tamit jël benn nit ne ko maanaam moom kii moo yor secret bii rek la Sénégal man gëw ma loolu non non ñun waa Sénégal yëpp nañ génn suba ñu dem Mauritanie wala Gambie ñu bàyyi kenn ku ñu yaakaar yaa mën na defar dëkk ñu bàyyi la dëkk bi yow dong xoolal ndekkee jot doo am mburu ndekkee jot ñu ne la yaay président dëkk bi yow yow yaa mën a doxal lépp yaa xam lépp ñu bàyyi la fi suba doo ndékki parce que am na ko lay lakkan mburu pour nga kii quoi kon daal réew bi koy doxal mooy ñëpp ñu nga def copp yow dong nuyu nga xool ba xam dëkk bi nag doo dox dëkk bi xoolal kenn ku ne président la ñun ñëpp ay président la voilà seulement nag xar yi sax bu ñu àndee wala nag yi dina am benn bu jiitu ci kanam mooy ko defee mooy wane yoon bi jiitu ñu topp transport bi def waaw kon waxuma la ak nit ñi buñ àndee groupe il faut kenn kuñ jiital ci kanam pour mu am repère muy affaire bu logique mais ñun ñëpp ñun ñooy président de la république ñun ñëpp ñooy Sénégal ñun ñëpp war a dox moo tax man musuma topp ci politicien musuma dem taxaw ci meeting di déglu politicien man li may def mooy kuy def lu baax ci réew mi laa xam ak kiy def lu bon ci réew mi sama yoon ci ban niveau nga nekk politicien nga sëriñ nga ministre nga maanaam mécanicien nga maçon nga intéressé wala intéressé mooy yow da yaa ngi def ay acte yu baax ci réew mi wala yaa ngi def ay acte yu bon yu delloo réew mi ginnaaw yaa ngi rafetal image réew mi wala yaa ngi yàq image réew mi en réalité man loolu moo ma intéressé waaw su ma gisee nit boo xam ne dafa def lu baax lu rafet lu ma gis nii man dama ciy kontaan sa xol da ciy seet macha allah léegi sama gis ne def dara sama ñaanal ko dama xam xaw ma ko sax mais dama koy ñaan daal ci daal yéen yàlla may fan ko dégg parce que li ma def nii vraiment lu baax la quoi nit def loo xamante ni par exemple tey safaan la maanaam da ngay xalaat ki est-ce que sa ab sénégalais la quoi te des fois sénégalais la mais da ngay xalaat sama sénégalais ndax tellement doo bëgg sa mu nekk sénégalais tellement li mu def dafay suufal réew mi voilà comme sénégalais yi nekkoon Maroc di jaay seen passeport yi ñag yi après dem di déclarer certificat de perte parce que ñag yi foofu boo yoree passeport Sénégal dañ lay fonk parce que ñoo fonk sénégalais foofu ñu jaay seen passeport yi ñag léegi ki nga ko jaay bu defee di jaay drogue ñun ab sénégalais booy jaay drogue ñooñu est-ce que ay patriote lañ xam nga esprit patriotique nekkul si ñooñu ak ñi nga xamante ni boo bu ma ko bëggee lim yaakaar naa duñ fi jóge voilà man daal loolu laa gëm man politique boobu laay def mooy politique pour Sénégal suqaliku jëm kanam si Sénégal mën naa suqaliku bu yàggu rek maa ngi koy wax projet la boo xam ne xëy na luñ ci sori parce que lu ñu mébét la mooy dañoo bëgg Sénégal muy dem ba courant di fi jar kilowatt juróom dërëm nit ñi def ay kilowatt xam nga courant gratuitement bu moom sa baawut parce que day yàq lu bari si ay liggéey ak yooyu parce que boo nee nit ñi di utiliser courant gratuitement day mel ni kon jamono bi ñuy utiliser robinet mbedd yi kenn fay nit ñi dañuy ubbi robinet yi bàyyi ko muy xel yi xam loolu baaxul voilà moo tax mën nañu dem ba courant di jar par exemple tey kilowatt bi juróom dërëm doxul ngam nit fi ngay doon fay 100 francs mën nga faa fay 25000 ki doon fay 25000 mën na fay par exemple tey ay 5000 francs comprendre nga waaw ñun loolu mooy suñu loolu projet bu ñu am la boo xam ne moom duñ ci sori duñ ci développé parce que am na yoom Sénégal moom da ngay bàyyi ba mu pare rek nga du jar nga koy macha allah muy am solo nga ciy xóotal
am na solo lool. yàlla na yàlla sottal mébét yëpp. amiin yàlla bàyyi fi nga yàgg di liggéeyal sa réew. amiin li nga bëgg lii itam yàlla réussir ko parce que da ciy am solo. di def ngir def baax na di def ngir bëgg a def baax na waaye saa yooyu def yàlla def résultat. day am solo ñu la ko ñaanal. yàlla fay la say jëf yu baax. waaye itam gën la dëgëral parce que dañuy am solo nuy gën di dem yàlla di la gën a may kàttan. amiin te suñu reeb suñu bëgg-bëgg mooy nga dem ba nga xamante ni yow mën ngaa toog di xool say élèves ñu nekk say jëmm. day am solo. c'est très important. ñu ne diw de lii muy def ni am na solo lool waaye boo ko xoolee comme sëriñam. waaw ñu ne tey borom Mahmoud TV de boo ko xoolee comme Pape Mor Lo ndax lu tax dafa jël jikko Pape Mor Lo copier ko jël ko. bëgg-bëgg bi ma def ni mu doon liggéey réewam day am solo élève bi wala taalibe bi wala ki nga xamante ni dafa nekk formation jël li nga xamante ni mooy li gën a am importance si ki lay formé nga jël jëmmam. balaa ñuy tàggatoo émission bi dinañ laaj sëñ Pape ba xam am na lu muy xalaat si àdduna mu doon ko gën a neex da xam da koy xalaat kontaan ak lan la. lu may xalaat lu ma gën a neex kontaan mooy loo xam ni existé gul lu maam mbir la quoi mais amagul dina war a am ci kanam. dina am ci kanam. mais lu tax su ma koy xalaat dama koy visualiser. oui man dama koy xalaat di ko gis sama biir xel mais sama biir xel maa ngi koy gis. te looy gis sa biir xel la boo góorgóorloo. say bët dana ko gis. comprendre yàlla moo mel noonu daal. lépp li nga xam ne dafay nekk bi mu ñu fiy indi. nekk fi woon. mais il suffit yàlla daa bëgg doomu aadama. su doomu aadama di visual di xalaat benn affaire. comprendre nga bu ñu sonnee tuuti rek yàlla moo koy dimbali affaire bi rek la quoi. oui fi ngay jaar ba mu nekk sa doo ko xam. doo ko xam waaw muy benn comme tool boo xam day mat 10 hectares. lépp laa fay def nag. am day nekk li ñu naan ferme autonome. day nekk ferme boo xam ne ferme autonome la maanaam 10 hectares yoo xamante ni yow bu la neexee mën nga fa toog 1 an doo ko génn te di tey dund. te da ngay dund. te lépp dafay am loo xam ne nit da koy soxla pour dund. ba pare teg si di dundal. voilà. ba pare nag léegi loolu xam nga foofu dina vert dina rafet. waaw. nga am sa kër gu weex tàll ci mu coog ci digg ba. di nga xool di kontaan. waaw. macha allah. nga xam ni foofu ngay yeewoo yow. yu naat yooyu wër la garab yi et cetera jur yi. voilà loolu mooy li nga xamante ni moom mooy sama projet de retraite. mooy sa projet te mooy sa loo xam ne daal ba ngay xalaat di gën a kontaan. waaw loolu boo koy xalaat moom. sa xol bi day sedd parce que. image àjjana la may jox quoi. image àjjana. voilà oui. comprendre. macha allah. mu di am solo lool kon bu ñu xamee daal bi ñu bëggee xam sëñ Pape. lan lay xalaat di gën a kontaan loolu la mooy rêve bi yàlla na ko yàlla indi. te incha allah gëm nañu dina la ko jox. ndax def nga wala def nga méthode yi nga xamante ni fi nga mën a jaar nag nga mën a defee solution pour mu ñëw. yaa ngi ciy def sa kéem tolluwaay kàttan kon yàlla na yàlla indi kii bi réussir bi. amiin mais tamit. wolof di faral di wax ne bu démb doon tey est-ce que amul lu Pape di xalaat loo xamante ni doon lu ko métti loo xam ne bu doon tey jii dina fi gën a def leneen lu bokk rek loolu wala dina gën a góorgóorlu foofu. waaw yu bari la nag sa kay. mais xam naa benn mi jox benn bu gën a kii rek. muy fi ma daggee sama jàng. fi nga daggee sa jàng. waaw su ma ko arrière waaye nag léegi nag su ma koy xalaat li tax sax muy defal sama du ma metti mooy. dama naan xëy na su ma ko continuer woon. kon li ma nekk tey du ma ko nekk parce que kon beneen parcours laa doon jël feneen laa doon fële. dëgg la mais xëy na li ma ko daggoon. moo tax ma jaar fi ma jaar ba fële si fii. ba fële fii loolu des fois mooy tax du ma ko rëcc. mais des fois su fekkee am na loo xam ne comme li ma koy xalaat di ko rëcc bu nekk yu bari boobu mooy nekk ci bopp bi. booy nekk ci bopp bi waaw mooy maanaam toppoon cursusu jàng ba mu jeex ba pare su ma ko toppee ba mu jeex du ma jàng lu nga xam dafa jëm ci ay wax quoi. affaire ay droit. waaw affaire ay. nekk ay professeurs yoo xam da ngay jàngale ay théorie. xam nga université bi nga gis ni. waaw genn wàll professeurs yi fa nekk li ñuy jàngale mosuñu koo def ci seen dund. li ñuy jàngale. ñu si bëri li ñuy jàngale mosuñu koo pratiquer. da ngay gis kuy jàngale koo xam ni ingénieur agronome la ñooñu ñi nga xam ni seen xam-xam daa jëm ci wàllu mbay. comprendre yow nga nekk université di ko jàngale. ci université moo xam Bambey moo xam fa nekk. te amoo tool. parce que ngay jàngale ci ay këyit dong la nekk nga koy jàngal ñenn ñu ko def ci ay këyit. comprendre nga. nga xam ne histoire lay jàngale. li mu lay jàngale kenn du ko pratiquer te kenn amul preuve ni wér na wala wérut. professeur boo xam ne histoire lay jàngale. ay suñu jamono suñu maam yi nangam la Joor ba mu fi nekkee nangam. histoire Sëriñ sàngam ba mu fi nekkee lii diw moo demoon fee kee moo xeexoon ne kee moo kee
ñi ko fekkee woon dundatuñu ñi koy nettali fekkee wuñ ko woon ñi ko bind kenn xamul ndax liñ bind am na ndax modifié wuñ ci dara loolu yëpp bu dara wóoru si voilà loolu bëri na fa ñuy jàngale macha allah ak affaire droit manipulé yi maanaam def seen i texte mooy règlement yi def ci dëkk bi rek waaw ay constitution yeeg ay et cetera mooy affaire droit loolu comme bu fekkee mënut a ñàkk sax yenn nit jàng ko yóbbaale ñeneen ñi mais ñi ko jàng dañoo bari yeneen affaires yi mooy ñuy jàng donc ces universités privées yi bëri ci dëkk bi biir ba Dakar bari nañ fa quoi ñoom dañuy jàng ay finance ay business school lañ leen tudde ma école yoo xam ne dañuy jàngale business daal ay théorie rek ñi professeurs yi fay jàngale kenn ci ñoom taxawlul business ñooñu noonu kenn ci yorul boutique buy jaay comme ni ñu wax naan waaw te ñoom dañuy ñooñu ay professeurs yi formé ay étudiants ci wàllum business ñu tudde ay business school xam nga dañuy tudd yu garaaw yu ngand yoo xam ni université boo fay jàng dañ lay fayeekuloo ay 150 000 ay 100 000 ay 80 000 par weer salaire yu kii nu mu tëddee mensualité yu cher lañ lay fayekuloo parce que dañuy tuddee école bi tur bu rëy waaw da ngay ñëw ñu dugal ñu sol la chemise bu weex taxal la karawaat école boo fay jàng si da ngay karawaatu quoi kon da ngay sol kos da ngay si école yoo xam ne Dakar da ngay sama seetlu oui bu ñu wàccee nga si dañuy génn dem ni ñëpp a ndróole yére uniforme yu rafet affaire yooyu parce que loolu mooy affaire bi quoi loolu mooy xott bi mais en réalité ci biir dara nekku fa léegi genn wàll Sénégal yi bu ñu jàngee management business nangam après lan la ñuy manager manager yi soxla woo ci ay fukki junni juróom comprendre nga léegi ñooñ toog fa di ko jàngale ñu si bëri amuñu benn business jaay gerte sa defuñu ko maanaam li ñuy wax ne professeur économie boo xamante ni dafa pauvre jeex na jeex non kon moo loolu nag bu ñu ko toppee su ma ko toppoon du jeex loolu bëri ci dëkk bi comprendre yow da ngay exemple tey léegi nag kër dama ko doon xalaat benn jour ma ne mais neexul ba neex mais dëkk bi dañoo war a def balaa kenn dafi nekk candidat élection présidentielle da ngaa créer entreprise boo xam ne minimum day fay 100 personnes salaire par weer yow xamoo nu ñuy créer entreprise musoo fay kenn salaire nga xëy na jox leen ma réew mi quoi réew mi ma gérer ko nit ñi def ay dof tamit ne waaw nañ ko jox réew mi mu gérer ko après di ci topp média yeeg cooli bañ jox nit ki réew mu gérer ko te nit ki xoolal président yi fi jaar nii mu jàll fi kenn créé wu fi benn musul créer emploi amuñu entreprise amuñu tool boo xam ne da nga naan juróom fukki nit dafay xëy amuñu usine boo xam ne da nga naan téeméeri nit dafay xëy sa waaye usine bii moo ko taxawal comprendre nga moo tax koo ci gis ñoo ci gis bi ñu folli koo loo gis ñoom ñëpp génn nañ dëkk parce que amuñu fi dara lañ fi amul avant ñuy falu bi ñu follee ko amatuñ fi dara mosuñu fi créé benn xëy yow nit ku créé wul benn xëy ci réew nga xëy nga jox ko réew mi nga da koy gérer dafa xaw a yéeme ay Youssou Ndour ay Pam Ngom ay ñeneen ay homme d'affaires yoo xam ne dañuy fay ay téeméeri nit salaire par weer ñoo gënoon apte pour diriger réew mu dox mais malheureusement fii réew la moo xam ni nit ñi am xam-xam am compétence du ñoom la ñuy jiital di leen déglu mais ñi gën a rëy làmmiñ ñoom la ñuy favoriser quoi ñoom la ñuy favoriser macha allah muy lu am solo lool kon mu mel ni liñ desee si émission bi suñu temps jeex na wala kon boog li ñu dese woon sëñ Pape di la ñaanal encore une fois yàlla réussiral say bëgg-bëgg amiin bàyyi la fii si kanam parce que comme dafa mënul ñàkk waaye yàlla na yéex trop te yàlla gën di la may kàttan gi ndax am na ñu ko mayoon nekk mag mais teewul yàlla jox la kàttan bien sûr am nañu ko am waaw wér am kàttan ndax lii day xam-xam boo xamante ni ay Pape Mor Lo yu bëri war nañ dox biir Sénégal nga xam ne Mahmoud mii di dox wala Mouhamed Bàcc Cissé mii di dox wala Bàcc Cissé mii di dox Pape Mor Lo la ñu ne la moo tax nga ne Pape Mor Lo la waaw parce que loolu Pape Mor Lo di wax di ko jàngale mën na ko tey su toogee def ko kon ko Pape Mor Lo raw loolu sax loolu waaw mu ngi noonu kon yàlla def ko di la bàyyi rek nga tàggatoo mbokku téléspectateurs yi day seetaan waaw Mohamed ñu ngi doon kontaan ci waxtaan bi xëy na sax léeg-léeg mu xaw a jaxasoo parce que des fois dëgg la waaw da si am solo des fois da ngay wax ba yàgg dara ñëw sa xel nga mu xam nga daal dafa compliqué te wax dafa yombul wax léeg-léeg sax ngay wax li nga nas ci sa xel di nga ko bëgg a waxee sa làmmiñ du ko mën a waxee noonu dëgg la mais lu ci mën di am rek képp ko xam ne yaa ngi ñuy seetaan su dee wax nañ fi loo xamante ni déranger na la te déranger gi nekk ni wax ji daa tegul ci dëgg wala tegul si yoon ñu ngi la koy jéggul bu dee nag dalaa déranger mais li ñu wax nekk dëgg tegul si yoon moom jéggaluñu la waaw parce que tam nit ñi des fois dañuy naan doo ko wax ji ku mu neexul ñu ngi la di mais bu fekkee dëgg la ku mu neexul yaa xam
ah c'est ça le problème. na nekk dëgg rek. li ñuy wax dëgg kaa dañoo def erreur boo xam nag moom. voilà dafa teguwul ci yoon. loolu ñu ngi siy jégalu mais bu tegee si yoon nag. ki mu déranger moo war a seetaat boppam. waaw loolu la loolu logique. waaw ñuy kontaan ci waxtaan bi. di leen ñaanal jàmm. di ñaan tam vidéo bi bu ngeen koy seetaan mu fekk leen ci jàmm te bu ngeen ko seetaanee tamit mu bàyyi leen ci jàmm. macha allah ñuy ñaan yàlla def ci suñu réew mi parce que réew mi lañ am muy Sénégal. oui yàlla def fi naataange. yàlla def fi sutura yàlla def fi teraanga. yàlla def fi wér ak wér la yàlla def fi barke. yàlla jàmm ji fi yàlla def. yal na ko fi yàlla saxal jàmm ji fi yàlla def yal na ko fi yàlla saxal. amiin jàmm ji fi yàlla def yal na ko fi yàlla saxal développement topp ci. Sénégal daal képp ku yéene Sénégal jàmm. yal na la yàlla may jàmm. amiin ku yéenewul Sénégal jàmm. yàlla na la yàlla fitnaal ba doo tal yee fitna ci Sénégal. loolu daal mooy li nga xam ne loolu la ñuy ñaan. di leen sant bu baax ci seetaan bi nga doon seetaan. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. macha allah. kon mbokku téléspectateurs yéen ko déggandoo tey ki nga xamante ni moom moo di Pape Mor Lo borom Galsen Tube borom wax ma borom idée de business ak borom comment gagner de l'argent sur YouTube sur internet ça dépend moom mi leen indiloon si émission bi nga xamante ni moo di sama jaar-jaar waaye dugg na si jaar-jaar dugg ci li nga xamante ni moom lay dund jamono ji muy lan lay liggéey ak itam wax nañu yan méthode lañ mën a jaar pour mën a liggéey yow mi nga xamante yaa ngi seetaan vidéo bi peut-être am na si looy yëngatu mën nga am deuxième job mën na nekk amagoo si lay yëngatu entreprise ngi nii boo xamante ni da lay former jox la code bi war na yoon bi ba nan ngay def ba gañ a xaalis te du la fayoo ko yow nag yow mi nga xamante ni yow yaay seetaan mën ngaa am sa xelu bopp dem ba am réussir nga am loo barke loolu ñuy wax joxe àllarba kon mbokk yi ñu ngi leen di dig dajee ba beneen numéro émission si émission bi nga xamante ni moo di sama jaar-jaar jërë ngeen jëf. Fatou ak sama yaay de mooy li ma gën a marqué ci sama dund. li tuuti la yàqal ko vie sur plein de choses. projet mais le décès de Thione Ballago Seck sama yaay. émission sama jaar-jaar fii si Buzz Actu 221 da nga bëgg a am ay leeral wooteel gaaw si numéro service commercial